waay bari ngay def mais kay ma jéem dangaa seetaane nag noppi li yàlla def ni ay damay bale waaw doo bàyyi ma su ma ñëw jàppale la li nga génn moo tax ma ne xaaral ana mi moom li ñu ci biir lii waru ko tëree ñëw raxas na bi sa baay da koo yàq ku neex na nga dëgg nag n'est-ce pas mais booy yi fi lim noonu mën nan de mais maa ñoo leen gën a man de. loolu kay leer na ñëpp. waaw bébé pourtant mën nga moo beneen endroit bu dul fii yow tamit. donc ay kilifa lañ aussi man mii tamit kilifa laa te kilifa bu ne loo xool ba gis ko sa doom mu doon loo xam ne jaaduwul da nga bañ a ko yaakaar naa loolu baaxul. seytaane kat dafa bëri doole. te fu mu xajul rek lay dugg. te man gis naa sa doom bi. abi mu doy ma lool. te jikko yi ñuy wër yëpp si jigéen moo ci moom. dinaa la boole paa yow am na say kaaj yow am naa say kaaj ñaari far nga yor man la fen ak sama mam ñaari far nga ki mi ngi lay xam nga lu ma lay yëgal sa xol bii nga bañ koo topp waxtaan ak sa xel. man na koo téye lii bettu ma si woon yow. li may réglé du ma ko réglé ak yow xam nga kan laa koy réglé moomoo sama doom te xam nga sëñ Fall xam nga lan man da nga fekkul ci ab liggéey ba pare nga jàll. waaye da nga xam ne yàlla baax na.